ku dul julli jarul ngay woor xam nga lu tax juróomi ponk yi nga xam ne moo téye lislaam bi si jiitu gannaaw seede yàlla ne kenn la seede na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni muy ab yonent gën ñëpp boo nangoo loolu ba noppi li si tegu mooy julli léegi yow nan ngay nangoo ne yàlla kenn la moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nanguwoo julli nanguwoo azaka dem ba sa koor di ko jëfe léegi nag julli gi nga sote foo ko teg yàlla insha allah musal loolu kenn jiitul si kuy woor te doo julli ndax benn jëf gënu la ñaaw si lislaam bu weesoo bokkaale yàlla ñàkk a julli bàkkaar moom bàkkaar la mooy bàkkaar la naan sàngara bàkkaar la fen bàkkaar la sàcc bàkkaar la jëw bàkkaar la waaye bàkkaar yooyu yi ñuy rëy ñàkk a julli moo ko gën a rëy te duñ koy waxtaanee légal alhamdulillahi alladi manna ala ibadihi bi faridati siyam أحمده سبحانه جعل صيام رمضان وقيامه سببا لغفران الذنوب والآثام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القدوس السلام وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله خير من صلى وصام وقام اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة دائمة ما تعاقبت الليالي والأيام أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فتقوى الله هي طريق النجاة والسلامة وسبيل الفوز والكرامة يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم ذنوبكم والله ذو الفضل العظيم أيها المؤمنون قد أظلنا شهر الرحمات والبركات شهر الطاعات والصدقات شهر يجازي فيه الله على القليل بالكثير ويضاعف فيه الحسنات ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أتاكم رمضان شهر مبارك فرض الله عز وجل عليكم صيامه تفتح فيه أبواب السماء وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه مردة الشياطين لله فيه ليلة خير من 1000 شهر من حرم خيرها فقد حرم رواه النسائي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه وقال النبي صلى الله عليه وسلم الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة يقول الصيام أي رب منعته الطعام والشهوات بالنهار فشفعني فيه ويقول القرآن منعته النوم بالليل فشفعني فيه قال فيشفعان رواه أحمد من حديث ابن عمرو رضي الله عنهما وقال صلى الله عليه وسلم أيضا قال الله كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به أخرجه البخاري من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أي إن أجره عظيم تكفل الله به لعباده الصائمين المخلصين أيها المؤمنون إذن هل حقق التقوى من يدخل عليه الشهر الكريم ويخرج ولم يحرك فيه ساكنا فصلاته مضيعة ومنكراته مستمرة فإن لم يزده رمضان بعدا عن الله فلم يزد قربا أم هل حقق التقوى ونال ثمرة الصيام من حافظ على الصلوات وتصدق وقرأ القرآن وتخفف من المنكرات لكنه ما إن يهل شهر شوال حتى يعود كما كان في شعبان mbokk jullit yi ñu ngi sant yàlla bu baax di ko sant moom borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo farataal si ñun li nga xam ne moom la ñu dëkkmal muy weeru koor di ko sant moom borom bi subhanahu wa taala moom mi nga xam ne moo def weeru koor ak taxawe weeru koor ñu nekk loo xamante ne nii dañuy far ay bàkkaar ak ay ñawteef di seede na yàlla kenn la moom kott lañu war a jaamu mooy yàlla waruñ ko bokkaale ak kenn waruñ ko bokkaale ak lenn ndax yàlla mooy buur mooy ku sell mooy ku tedd mooy boroom jàmm mooy jàmm itam di seede na sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko tànn def ko mu nekk ab yonentaam waaye itam jaamu yàlla la
moom nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ma sa julli moo la gën moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam képp ku ma sa woor itam moo la gën moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu loo siy dégge mooy moo gën ñépp moom sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla julli te sëlmal si moom ak mboolem ñoñom ak mboolem saxaabaam julli goo xamante nii day sax tànk àddinaa ngi nekk fi mbokk yi bu ñu teewloo dégg li nga xam ne moom la ñu ubbee xutba tey bi xam ne li ñu bëgg a waxtaane mooy jullit bi naka lay waajale weeru koor ku ne xam na ne ñëw na waaye ñu xam ne suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko digal ma leen di dénk sama bopp ragal yàlla ak topp yàlla ndax ragal yàlla mooy yoon wi nga xam ne si la nit mën a jaar ba mucc weneen yoon wala bu dul ragal yàlla rek nax na la dafa mu la jëmee du la neex yàlla moo wax si alquran ne ñun ñi nga xam ne dañ ko gëm sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam buñ ko ragalee moom yàlla dana leen defal ay xéewal yoo xamante nii dana yaatu lool fii si àdduna waaye ëllëg itam àllaaxira waaye itam danañu jéggal suñu ay rëcc-rëcc ak suñu ay ñaawteef danañu baal suñu ay bàkkaar ndax yàlla moom mooy yor ngëneel te moo koy sotti di ko jox ku ko soob moom borom bi subhanahu wa taala kon weer wi ñu dëgmal di weeru koor weeru yërmande la waaye itam weeru barke la weeru topp yàlla la waaye itam weeru dimbalante ak jàppalante la te yàlla rek a tax weer la boo xamante ni itam loo si def si lu baax lu mu tuuti yàlla dana la ko fay si lim bu bëree bëri waaye itam loo def si lu baax si lu bëri itam yàlla dana ko ful multiplier que ba lim ba nga xamante ni moom moo ko soob moom borom bi subhanahu wa taala kon ni ñu war a waajale weeru koor mooy ragal yàlla mooy am nañu commencé woor ni su Shaabaan woor nañ ko ba pare yàlla na yàlla nangu waaye dafa am nu ñuy waajale koor dafa am gan goo xam ne buy ñëw bu dee fonk nga ko dafa am noo xamante ni noonu nga koy waajale bu dee suñu kër yi bu ñu amee gan gu ñu fonk si gàttal ñu ne tey sa sëriñ dafa lay set si wala ki nga gën a fonk wala ki nga gën a bëgg kër gi moom dana set loolu ñun ñëpp nangu nañ ko fauteuil yi dana set mooy fi mu war a toog bu ñëwee ndab yiñ koy jox di ko si xelal ay xeeti jus ak yu set yooyu tamit dana set waaye torchon biñ koy lalal dana set ndab liñ ko war a defal xéewal ngir mu xéewlu si itam dana set loolu mooy lan loolu kër la waaye ñun weeru koor duggul si kër si ay xol ak ay jëmm lañ ko war a teeroo fexe xol yi set wecc si bokkaale yàlla ñu xam ne yàlla képp moo ñu ko sant te moom moo ko sañ moom la ñuy wooralu ñu ma sàmba wooralu ñu ma demba ñi tudd ma sàmba ak ma demba nañ ma baal li ma bëgg a wax mooy yàlla la ñuy wooral ndax moom moo ñu ko sant mu nekk jaamu yàlla boo xamante ni bokk na si jaamu yàlla yi nga xamante ni yi borom bi subhanahu wa taala gën a fonk ni ngay amee gan goo fonk muy ñëw si kër gi nga defar kër gi ba mu set fauteuil yi ba mu set yooyu yëpp noonu itam ngay raxase sa xol ba mu set wecc si bokkaale yàlla waaye itam def si root ci li nga xamante ni moom moo di ragal yàlla mooy looy bañ bëccëgu weeru koor ñu tere la ko nga ne doo ko def tàmbali ko léegi ba mu des lekk ak naan ba ker balaa wala ànd ak ci la yàlla booleel si néegu sëy ba ker balaa ñu ne weer wi feeñ na dañuy woor maanaam bépp jëf boo xamante ni ku la si fekk xeeb la wala bu la wóor na ne yàlla bu la gisee dana la si mere wala wax wala looy xool wala looy jëf loolu moom teel koo bàyyi léegi nga teel a tàggat sa bopp teel a tàggat itam li nga xamante ni moom moo di sa ay cër waaye itam teel a tàggat li nga xamante ni itam moom moo di sa xol beneen bi mooy li nga xamante ni itam muñ dañ koy tatagale li nga xamante ni moom moo di koor lu tax muñ ndax tey lekk bëccëg dagan na si jullit parce que umaguñu koor ku si nekk bàyyi nga sa dépense kër ku si nekk boo wóorulee fas yéene nga boo jógee fii am foo jaar wala sa kër xewlu fa ndax dañu am aada yi Sénégal ajjuma ñu daje benn kër teranga la lu baax la lu lislaam bëgg la añandoo fa waxtaan sàmmante kóllëre waxtaanu diina ba heure jibbi jot ku nekk dem loolu
fa tabarakallahu macha allah am nañu pare pour def ko parce que dagat na tey waaye bu ma nee muñ mooy nga fexe liñ lay tere si bëccëgu weeru koor yëpp nga teel nag di ko wàññi nga teel di ko wàññi ndax loolu itam dafa nekk loo xamante ni dana tax sa bakkan fa tabarakallahu macha allah mën a bàyyi xel loolu beneen bi itam liñ koy waajale ku ne xam na ne weeru koor si la alquranul karim wàccoon ku mën a nafar nga commencé waroo ko woon sax bàyyi faf waaye nga loo doon nafar alquran nga yokku ko ndax weeru koor yi ñëw te mooy anniversaire u alquran ndax sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne sayduna jibril alayhi salaam weeru koor la daan ñëw di ko nafarandoo ak moom li nga xamante ne moom moo di alquranul karim ndax si weeru koor la alquranul karim wàccoon liñ koy waajale itam bokk na si di julli ak naafila ak tudd yàlla ndax Sénégal léeg-léeg nit woo la wala ngeen daje wala nangam mu ne la man de dama am problème wala damay laaj nga ne ko laaj bi lan la mu ne la man de damay woor waaye julli gi moom li yàlla xam doy na jarul ngay oor ku dul julli jarul ngay woor xam nga lu tax juróomi ponk yi nga xam ne moo téye lislaam bi si jiitu gannaaw seede yàlla ne kenn la seede na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko yónni muy ab yonent gën ñëpp boo nangoo loolu ba noppi li si tegu mooy julli léegi yow nan ngay nangoo ne yàlla kenn la moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu woo julli nangu woo azaka dem ba sa koor di ko jëfe léegi nag julli gi nga sote foo ko teg amul sens yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy wax ne rubba saa'imin laysa lahu min sawmihi illa al juu'a wal atash loolu moo si jiitu nee na bari waaye na ñoo xam ne dañuy oor te seen koor amul si dul xiif ak mar yàlla ñu si yàlla musal loolu kenn jiitul si kuy woor te doo julli ndax benn jëf gënu la ñaaw si lislaam bu weesoo bokkaale yàlla ñàkk a julli bàkkaar moom bàkkaar la mooy bàkkaar la naan sàngara bàkkaar la fen bàkkaar la sàcc bàkkaar la jëw bàkkaar la waaye bàkkaar yooyu yi ñuy rëy ñàkk julli moo ko gën a rëy te duñ koy waxtaanee légal fuuf nga gis koo xam ne danaa la man du ma julli waaye dinaa woor jaru ko ndax yàlla am na lu mu la njëkk a sant laata koor defoo ko mooy del julli nga ne julli mu nekk waaye dinaa la oral amul sens yoon sallallahu alayhi wasallam bu waxee ne bari na ñuy woor te seen koor xiif ak mar lañ ci am kon kii nga xam ne day woor te di julli moom li muy def sax bu ma ko tuddee koor na ko tudd rek xiif ak mar ndax koor day ànd ak jaamu yàlla yi ñu la sant woon laata koor di ñëw muy julli muy jàng alquran muy wax lu baax muy def lu baax muy moytu tooñ yàlla moytu tooñ sa bopp yooyu yëpp dañ la ko sant te boobu koor ñëwagul léegi nag bu koor ñëwee nag nga ne yooyu yëpp daal moom amul problème mën nga ko kii waaye koor moom mën nga ko def waaye yële moom garaawul déedéet kon loolu itam bokk na si li nga xamante ni moom la ñuy waajale koor ndax yonent sallallahu alayhi wasallam bari waay na lu mu doon naafila li nga xamante ni moom moo di fa tabarakallahu weeru koor te yàlla noonu na ko yow amoo bakkaar jéggal naa la lii nga def ak lii ñëwagul loolu mooy amoo bakkaar waaye bi muy sant yàlla si xéewal googu ko yàlla defal ak teraanga bi woorul jàngal alquran toog tudd zikr lu mu ko doon sante yàlla mooy di julli ba yaay Aïcha radiyallahu anha ne ko yaa ngi julli ba sa tànk yi di neew yi te yàlla nee na jéggal na la say bakkaar lu jar lii mu ne ko afala akunu abdan shakuran teraanga képp moo koy def moo koy fay te kon sallallahu alayhi wasallam kon li mu ñuy jàngal mooy teraanga bi yàlla gën a bëgg jàmm bi di ko def muy jaamu yàlla mooy ngay julli kon woor dañ koy préparer bi nga xamante ni moom moo di julli moo tax sallallahu alayhi wasallam ne weeru koor day ñëw na di weeru barke yàlla farataal ko si ñun ngir ñu woor ko nga xam ne bu ñëwee bunti asamaan yëpp dañ koy ubbi tëj buntu safara jëng soyaatin yëpp am na fa guddi goo xam ne muy laylatul xadri ku ko yàlla may nga fekkee ko dundal ko na ko yàlla bëggee loolu mooy yow yàlla defar na sa ay mbir waaye ku yàlla xañ yool ba itam mooy que ne daanaka xañ nañ la li nga xam ne moom moo di yoolu weeru koor gi yëpp moo tax sallallahu alayhi wasallam waxoon ne alquran ak koor dañu ñu rammu jàmm bi ëllëg yawmal qiyaam koor mooy ñëw ne yàlla yow sama borom kii da maa taxoon lekkul maa taxoon naanul muñ bànneex yi nga ko daganaloon ñëpp mu muñ ko ndax sama jëmm si bëccëgu weeru koor kon maa ngi lay ñaan nga may ma ramm ko
alquran ñëw ne yàlla kii day guddi gi daawul jóg di ma jàng di naafila kuy julli di nga jàng alquran kon maa ngi lay ñaan nga may ma ramm ko yàlla ne leen rammu leen lii rek jar naa waajal weeru koor si anam ba nga xamante ni mën na ko yàlla subhanahu wa taala bëgge te loolu itam buñ ko defee bu ñu jàppane yàlla lay yokk dara si nguuram déedéet koor gi ñuy woor yokkul yàlla dara ñàkk kay def wàññiwul yàlla dara lépp loo xamante ni yiw la si rek si ñun ñi rek lay dellu si waat aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillahi alladhi khallasa quluba ibadihi almuttaqin من ظلم الشهوات وأخلص عقولهم عن ظلم الشبهات أحمده حمد من رأى آيات قدرته الباهرة وبراهين عظمته القاهرة وأشكره شكر من اعترف بمجده وكماله واغترف من بحر جوده وأفضاله وأشهد أن لا إله إلا الله فاطر الأرضين والسماوات شهادة تقود قائلها إلى الجنات وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وخليله والمبعوث إلى كافة البريات بالآيات المعجزات والمنعوت بأشرف الخلال الزاكيات صلى الله عليه وعلى آله الأئمة الهداة وأصحابه الفضلاء الثقات وعلى أتباعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها المؤمنون تستقبل الأمة الإسلامية شهر رمضان الكريم بجراحها وآلامها فكم لها في بقاع الأرض من جريح وسريع وشريد فأمتنا بحاجة إلى لأن يلتفت إلى جراحها وآلامها المخلصون من أبنائها وبالأخص من أنعم الله عليهم بالمال والسعة في الرزق فتذكروا أيها المؤمنون في هذا الشهر الكريم إخوانا لكم قد ألمت بهم مصائب الحروب والمجاعات والفقر لا يجدون الطعام واللباس والمأوى في حين أنك في بيتك آمن دافئ طاعم كاس فوالله لتسألن عن هذا النعيم عباد الله أبشروا بموعد الله فربنا غفور رحيم يقبل التوبة من عباده ويغفر الذنب العظيم ويجازي على العمل اليسير بالأجر العظيم قد أعد جنة عرضها السماوات والأرض فتحت أبوابها في هذا الشهر الكريم وجرت أنهارها وتزينت حورها واكتمل نعيمها وأعدت للمتقين mbokk yi ginnaaw bi ñu sante yàlla mi nga xam ne moo laabal xoli jaam yi ko neex dugal si ragal yàlla yàlla ñu si yàlla boole waaye yàlla mi nga xamante ni itam mooy buur mooy kenn moom rek lañu war a jaamu ndax mooy boroom kattan ñu ngi koy sant moom yàlla di seede na seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla moo ko tànn daf ko mu gën bindeef yépp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi di wax ne umma islamiya jullit yi ñu ngi waaj weeru koor nag am na si ñoo xamante ni seen dañ koy waaje neexul dara boo ko comparé tënkali ko ak ñeneen ndax am na ñoo xam ne ñu ngi si jàmm ak salaam yàlla may na leen lu ñu wooree te koor gi ñëwagul waaye am na ñoo xam ne waxuma la koor waaye amaana sax reeru tey wala añu ëllëg jafe na si ñoom bokk na si ñi ñuy waajale weeru koor itam ku ko yàlla mën loo nga am koo tane mën ko dimbale te yàlla rek tax balaa ñuy wax ne weeru feeñ na loo koy dimbalee moom na gaaw am na ñoo xam ne loolu la ni dimbalee si koor ndimbal warta dakk waaye dañ ko war a yokk si weeru koor am na ñoo xam ne loo leen mën a dimbalee lu mu gaaw rek moo gën ñooñu itam dañ leen di bàyyi xel si ak mbokk ak dëkkandoo wala am di jàmm ndax loolu itam dafa bokk si li nga xamante ni noonu la ñuy waajale li nga xamante ni moom moo di weeru koor muy jàppalante ak dimbalante te yàlla rek tax te sallallahu alayhi wa sallam moo ñu jàngaloon nañu ittaqu naara walaw bi shiqqi tamra nee na doxal leen seen diggante ak safara dontale benn tàndarma ngeen di jël xaaj ko saraxe genn wàll gi jëfandikoo genn wàll gi loolu loo siy déggee mooy ndimbal lu mu tuuti bu ko xeeb xëy na fa mu jëm mën na faa faj dara buñ ne nangam la rek bu ma ko joxee du ko jëriñ 100 francs la rek amul problème moom nga am joxel bu ku nekk joxee 100 francs fa mu jëm dana fa mën dara kon loolu itam nañ ko bàyyi xel bu baax a baax beneen bi itam nañu bég si li nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom la ñu jox si rendez-vous si weeru koor si weer la boo xamante ni daf si jéggale ay bàkkaar di nangu tuub ku ko neex moom borom bi subhanahu wa taala
waaye itam di dig ñi nga xam ne dañuy woor ne ëllëg dana leen garanti li nga xamante ni moom moo di aljana. ndaw ñi ndax ñoom laa ko sañ a wax te li ëpp si ñoom ak ñi ñu ko sañ a wax nañ ma baal ñoom moom wax ji koor gaa ngi ñëw naa def sofaan balaa koor gee ñëw loolu moom ab jullit war na kaa moytu. damay def sofaan koor gaa ngi ñëw su ñëwee dootuma ko mën a def bu ko kenn xalaat. waaw damay defe ji nangam damay faw yi damay caaxaan yi damay nangami bu koor gi desee ñaari fan wala ñetti fan wala benn fan ndax koor gi bu ñëwee damay sellal. waaye yow ku la wax ndax di nga fekke koor? am na ñuñ doon woorandool daaw ñi fi nekk ñëpp ku ne am na koo xam wala koo déggoon wala koo bokkaloon wala koo nangamoon daaw yéen a woorandoo fi ñuy wax de waxti tembe ñu ngi si biir suuf lañ fa nekkee ku ko xam kenn. dañuy rafet njort rek di leen ñaanal yal na yàlla wàccee yërmande si ñoom. kon comme yow moomoo sa bopp moomoo say fan moomoo say waxtu ki nga xamante ni moom moo la moom te programme am du changé muy borom bi subhanahu wa taala tasal mu la waxoon ba léegi moom lay wëyal. kon yow moom li la war rek mooy jéem a tënku si li nga xam ne moom la ñu borom bi subhanahu wa taala sant si def lu baax di ko digle te nekk si di tere sofaan te mooy tënku ko. ndax loolu itam dafa nekk loo xamante ni lu ama am solo la. waaye koor tamit dafa am nuñ koy waajale surtout mbokku jigéen ñi bi maanaam bu balaa koor boo naafilaa rek weeru koor la déedéet. wala nga jël benn sabadoor wala benn abbaaya boo xamante ni jàpp nga ne moom koor gi yépp moom ngay sol cëppoo rek ay ca naafila pare simuwaat julli baax na de sol lu yiw baax na de nangam. waaye loolu dafa war a dëkk bu koor gi jeexee ñëwee jàkk yi fees del ña daan jiit si jàkk ji sax dootuñ am place si jàkk ji. waaye buñ ne moom weer wi ñaari fan si des jàkk ji commencé viddaat yàlla kenn du ko jaamoo noonu. wa minan naasi man ya'budullaha ala harfin yàlla wax na ko si alquran. am na ñoo xam ne ni ñuy jaamoo yàlla mooy si waxin dañuy cof yàlla weesuwul na nga di ko wutal waxtu woo koy jaamu ak waxtu woo ko dul jaamu. dëgg la weeru koor la weeru yiw la weer la woo xamante ni dañ siy ful li nga xamante ni moom moo di ay jëf yu baax. waaye itam du càggin ne rek weer woowu rek lañ war a ndëkk sellal du weer woowu rek lañ war a jaamu yàlla du weer woowu rek lañ war a. waaye fii ñu toll ni tembe nga xam ne Sha'ban daanaka léegi mu jeex fi lañ war a tàmbalee ndëkk jëm si koor gi bu jeexee jikko yi ñu amoon si koor gi ku la laal nga ne ko du ma jëw du ma fen du ma sos dama woor lu ma xam laay wax mandu googu bu koor gi jeexee moom nga war a woyaate ba kooru déwén gi fekkaat la si. parce que ñu bari jàpp nañ ne jaamu yàlla moom si weeru koor képp la yem te ëpp na loolu. kon nañu bàyyi xel ne daal suñu borom subhanahu wa taala dafa am lu mu bëgg si ñun mooy la mu tëje woon aaya ba la'allakum tattaqun ragal yàlla moom la yàlla namm si ñun te ragal yàlla boobu nag léegi lañ ko war a tàmbali ngir ñu mën a woor si anam ba nga xamante ni dana yaakaaru lool. waaw ku nekk nag yaa gën a xam sa bopp léeg-léeg nga woor sa koor yaakaaru waaye léeg-léeg nga woor tamit bu fekkente ne defoo ko nañ ko yàlla santaane ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo tëddee moom doo nelaw. yal nañu yàlla musal si loolu. allahumma a'inna ala siyami ramadan wa qiyamihi wa taqabbalhu minna ya arhamar rahimin. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الراشدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجعلنا ممن يعظم شعائرك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شيء شر برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من أهل السنة والقائمين بالسنة والمحافظين على السنة. أحينا على السنة وأمتنا على السنة. اللهم اجعل شهر رمضان هذا شهر نصر للإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين وشهر عزة وتمكين لأهل السنة يا حي يا قيوم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. تقبل الله رب الناس دعوتنا مما نحب به بجاه ياسين بحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة.